asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaata rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte dee leen like c'est très important. 11 type bu U20 ci diwaan bu Afrique bu ñu soxandikoo ci International Federation of Football History Statistique kon am nañ ci kat ay doomu sénégalais ak sax ñoom ñoo fa ku ci mani Lamine Camara Landing Badji ancien portier Pikine ma nga ca Qatar Pape Demba Diop wala boog Amara Diouf de Génération Foot kon suñu ëllëg kat xel mën na dal ci fànn boobee. benn match xaritoo bu ñu doon amal foofee ci Arabie Saoudite kon Al Nassr mooy doxantu ci kaw Inter de Miami juróom benn bal ci dara. Lionel Messi moom dugg na ba match bi di bëgg a jeex waaye ka nga xam ne mooy nattangom di Cristiano Ronaldo mu magoon ca kaw tribune ndax dafa amee gaañu moo tax mu utee jiwante boobee. ci Espagne Real de Madrid léegi moom mooy leader bu bees ginnaaw ba mu daane Getafe ñaari bal ci dara José Lu nag mu def lu rëy moo amal doublé 14e ak 56e minute waaye nag ce qu'il faut retenir mooy kenn mooy Rudiger moom dafa génn su blessure à la 46e minute bu fekkee Tchouaméni ginnaaw ba mu écopé li nga xam ne mooy carton jaune kon dina utee derby bi nga xam ne jàpp nañ ko sa 4 février contre Atlético Madrid à partir de 20h GMT. ci jogante yi Premier League yi doon nañu wéyale jogante yi ci noonee kat West Ham Bournemouth tembo 1 but partout Manchester United daan Wolverhampton 4-3 ki leen may ndam du keneen ku dul le jeune Maino à la 90e minute plus 7 waaye pour rappel Onana ma ngoon ca kaay naam encaissé na 3 buts. Luis Enrique ci Kylian Mbappé mu ne nag ca ëllëgam ca club bu parisien boobee voilà nag ñoom ñaar waxtaanaguñu ji jëm ci wàllum ci fànn boobee. pour indiquer voilà toujours yàlla fulu ci avenir bu l'international français bi lépp yemb nag nga xam ne mooy Saïd Benrahma utali na jëkk la biir mooy Olympique Lyonnais ginnaaw ba mbawoo ca West Ham jàppale nag dañ leen ko abal ñu fay 5 millions d'euros waaye clause am ñu koy xayma ci 12 millions d'euros. Armando Broja dina utali foofee ca Fulham bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano waaye Chelsea danañ ko abal ba juin. et que jàpp leen kenn mooy Bryan Gil naam club yu bëri ñu ngi ci ginnaawam waaye moom nag dafay desandi ci Tottenham fekkee dafay desandi foofee ka nga xam ne mooy doomu brésilien bi mooy André Santos clubam biir mooy Chelsea abale na ko foofee ca Strasbourg. Luka Bergvall bi nga xam ne kat benn doomu Suède wala atum 2006 sa juddu club bu ci mane Barça xuusu nañ bu baax ci waxtaan yi. waaye bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi ko ci mani Fabrizio Romano kat moom kat voilà du utali ca Barça ndax club bi mooy Tottenham mi ngoon ci ginnaawam kon moom dafa def tànneefam ci club bu Pape Matar Sarr boobee. Bertrand Traoré moom dakkal na contrat bi doon ci moom ak Aston Villa loolee mooy kay may mu signé gratuitement ci Villarreal. Omar Daf moom lañ tabb entraîneur bi gën a xarañ ci mois bu janvier bi ci Ligue 2 bi foofee ci France ginnaaw gi kat ba mu defee lu am solo. voilà 3 matchs 3 victoires comme ni nga ko fësalee actuellement kat ñoom ñu ngi ci 16e toog bi ci Ligue 2 française bi. Ahmed Ndiaye moom kat clubam boobee di Mallorca abal na ko foofee ci Real Valladolid club boobee sax pour rappel moom moo ko formé kon l'international sénégalais de 27 ans boobee bi nga am na 4 sélections avec les Lions de la Teranga kon dañ ko fay abalee ba saison bi jeex ñu fixé ci benn option d'achat. FC Nantes nag levé na li nga ne moom mooy option d'achat pour Lamine Diack et que abal nag foofee ci MLS ndax le milieu sénégalais boobee naa ma ngoon ca Nantes di doxal waaye nag temps de jeu muccul ayib dara ba daan abale na nga foofee ci États-Unis. Iron Gomis moom jàpp leen bu baax kon club bi nga xam ne mooy Kassim Passa abale na ko sa Salernitana de Boulaye Dia moom mi nga xam ne jot naa dugal 2 bi amal 5 passes décisives ci 24 matchs yi mu joon de cette saison. kon jour bu 24 ans boobee dina rejoindre ki nga xam ne mooy Boulaye Dia et que sax ñi nga am yaakaar que dinañ former benn duo bu mucc ayib ñuy man di lakk caax yi. Boulaye Dia comme ni nga ko fësale woon mooy que dafa forfait ci CAN bi ndax gaañu bi nga xam ne amoon na ko et que ñi ngi fësal ne kat moom dina ñëwaat ci jonte yi si weekend bi foofee ci Serie A en Italie clubam bi nga xam ne mooy Salernitana dafay utali ca Torino. moom mi nga xam ne club yu bëri bëggoon nañ ko naam waaye kat dafay descendre ci club boobee ba saison bi jeex et que ñi ngi fësal ne kat voilà moom il est opérationnel waaye kat du mën a titulaire ci jonte boobee peut-être ci ñaareelu mi-temps bi. arbitre gabonais bi nga xam ne ñu bëri xalam nañ ko ndax performance yi mu wane si jonte bu huitième de finale Sénégal contre Côte d'Ivoire voilà muccul ayib dara et que loolee coûté nañu cher
moom aussi kuti na ko seen ndax kat seen commission mooy que arbitre yi seen kuréel ñoom aussi jël nañ dogal kat ñu éliminer ko comme ni ñuy éliminer équipe bi voilà nag moom dafa ñibbi ci dëkkam kon du mën a wéyale li nga xam ne kat moom mooy jonte yi ndax kat ñoom reconnaître nañ ne kat voilà ay erreur yu ngande moom la amal si jonte ci huitième de finale bi nga xam ne voilà ñu bëri ñu gën a xaar le monde entier voilà nag kon kuréel boobay di commission des arbitres nañ xoolaat bu baax kat ñi nga xam ne la ñuy jox match yi ndax à un moment donné voilà faw nga jox ko expérimenté waaye ki nga xam ne amul benn expérience nga jox match bu nu mel voilà moo tay la suñu équipe bi ba tax na kat nga takku suñu bagage ñi bi loolee kat naqar dongu de wala boog ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi fësal ay xibaar sunu la quelque ne kat FIFA wala boog yeneen kuréel yu ci mel ne ay taas dañuy teg daan wala boog match bi dañ koy joué waat loolee dara dëggu ci ndax kat CAF ni mu indépendant wee noonu la taas indépendant kon voilà ñoom seen yoon nekkul ci ña nga xam ne mooy commission d'arbitrage bi ñoom ñoo jël seen ay dogal di tabb seeni arbitre bu fekkee kat jàpp nañ ne lam doxale ci biir terrain bi muccul ay dara dañ koy teg ay daan comme niñ defee avec arbitre gabonais bi mu takk ay bagage am kon match bi kenn du ko rejouer kon suñ gaynde ñibbi nañ ñenn ñi sax seen ay club naam am nañ ñi nga xam ne actuellement ñi ngi fii seen ay njaboot et que ñenn ñi ñibbi nañ ñeneen ñi des nañ fi kooki mooy Kalidou Koulibaly voilà mi ngi saako ci course boobee nag mu may ko quelques jours de vacances ndax course bi ginnaaw ba ñu éliminé ñoom ñaar jokkoon nañ comme ni nga gisee ci vidéo bi voilà mu koy saako bu ko defee kat mu ñëwaat foofee ci Al Hilal. ginnaaw ba ñu éliminé joueurs yi ku nekk di masaw bu baax génn ay bataaxal wala boog ancien international sénégalais ku ci mën ni El Hadji Ousseynou Diouf Fadiga. et que Henri Camara aussi fësal na benn bataaxal mu ne la ñuy dal métti na lool waaye nag faw ñu accepté ko et que ñu encouragé joueurs yi bu baax a baax ndax la ñuy ñàkkloo match yi boobee selon moom mooy que kat voilà sur le plan mental suñu gaynde yi kenn xameewu leen woon et que sax seeni jonte avant huitième de finale bi doon nañ wane lu mucc ayib. kon mu ne doonul ci physique doonul ci tactique kon li nga xam ne moo ñu ñàkkloo kat moom mooy wax Henri Camara mooy que c'est le mental. jàpp na ne ki nga xam ne mooy Aliou Cissé moom aussi dafa yéex a def ay changement ci milieu de terrain bi amoon na ay fay et que nag boo xalaatee woon noonu mën na indi ay joueurs yu expérimenté kat bu ko defee ñu indi doole ci équipe bi bu ko defee voilà benn fay bañ am jàpp na ne ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr nag créé na occasion yu bëri et que sax du wax ci li nga xam ne mooy planté bi arbitre bi daka gëmu jàpp leen ko ci mën ni Habib Diallo dugal na Sadio aussi passeur décisif Nicolas Jackson moom nag voilà nag nee na duggam boobu apporté wu ca dara ca équipe ba mu ne nag vraiment c'est dommage waaye li nga xam ne moo fi des nag mooy que ñu encouragé kat équipe bi ak tout le staff bi nga xam ne kat balaa bëggal nañu ci moment yi nga xam ne kenn fogeewu ko woon. et que pour jeexal ñu fàttali leen li nga xam ne mooy programme bu quart de finale bu 34e édition bu CAN Côte d'Ivoire 2023 premier waxtu bi à partir de 17h Nigeria contre Angola pour rappel arbitre sénégalais ñoo koy officier mooy que Issa Sy Noah Bangoura ak ki nga xam ne mooy Djibril Camara ci ñaareel waxtu bi RD Congo contre Guinée à partir de 20h GMT kon gaañu ma lay foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.